asalaamaaleykum gars yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm leen ñaanal wér leen ñaanal teraanga di ñaanal aussi yàlla mi dara taw dolli kàttan ak wér si réew mi dolli fi dal bërki démb rek yéen a ngi dégg mun di wax gaa yooyu jëloon baatu salaire bi doon sap si fii muy béréb bi nga xam ne mooy makkaan bi ñuy faje bi ñuy liggéey ba sax bu ngeen dégloo bi ma defoon bërki démb rek si wax si Habib si ba booy jeex ñu ngi dégg sap yi si biir vidéo bi ba yàlla dafa am lu ma jëfandikoo ba fi may wax ak yow ni déggatuma leen kon sant yàlla waaye lu yéeme dafa xew tey ndax xam ngeen ni dafa am ñaan gu am solo gu ma daan liggéeyee waroon ko boole nag ñeenti xeeru teen bu të laa ko waroon booleel ba dajale ñeenti xeer yi bu ngeen xoolee mbuus bi ma téye si laa ko defal fas ko dina gis ne nuur nga xonkee ni xeer yaa ko xonk ni ngeen gis ni ngi nii fii laa ko defal tey gis ngeen mbuus bi bënul deful dara ñeenti xeer yi fii laa ko def fas ko nii tey bi ma xëyee bu war ko boole li ma ko war a booleel ñetti xeer laa fekk te mbuus bi déplacé wul fa ma ko defoon bougé wul maa ko feccee sama bopp tey bi ma ko feccee ñetti xeer laa fekk ñu du yéeme pour wane ni gars yi dañoo doy waar mais nag bu dee la yàlla may woon jeexul danaa jëfandikoo baatu bi shirkikum boobu soobee yàlla incha allah rabbi danaa xool ndax danaa dencal ñu jël ko liskan nag rawul bët kon mbiru faj dafa doy waar gis nga boo si nekkee lu ne ngay daj lu ne ngay gis am na bu ñu la koy wax tax te xamoo luy faj dalay jaaxal mu tax kuy aventure wu di dugg si faj te doo fajkat booy nga def attention gars yi dañoo bari pexe bari bagage na ngeen moytu nag bu baax a baax na ngeen moytu kon ñu ngi ñaan yàlla dolli wér dolli mucc dolli xewal lii nag day wane ne rek am na lu fi nekk kon sant yàlla jërëjëf